gis nga ñii lépp lu ñu tegoon Macky Sall danañ leen teg lu ko gën a tar te duñ leen saaga duñ leen xas duñu yàq seen der dëgg baax la ma duñ leen saaga duñ leen xas duñu yàq seen der te duñ leen sosal te luñ leen teg ci dëgg lañ koy teg te luñ leen teg bu ko sénégalais àttee xam ne ñun ñii ñoo nekk ci dëgg te lépp lu ñu def ci réew mi lépp lu ñu fanaanee nas bu ñu xëyee suba ñu danañ ko fecc teg ko ci penc bi loolu moom amul kenn ku mën a def ci réew mi lu ñu ump mënta nekk xanaa nga dem defe ko ci beneen réew mais Sénégal gii ñu nekk nga def fi lu ñu ump non mënta nekk te lépp luñ fi def loo xam ne jaar Casamance dañ koy surveiller comme du lait sur le feu parce que Casamance la fa xew kenn mës koo gis nit ñi xeex pendant 40 ans général Kandé ñëw nettoyer Casamance ba armée bi jëlaat Casamance nit ñi commencé ñibbi di dellu seen ay village nga dem financer benn livre benn jigéenu tubaab ñëw bind ni Casamance dafa war am indépendance kan moo sañoon a def loolu su Macky Sall kan moo sañoon def loolu su Ablaye Wade kan moo sañoon def loolu su Abdou Diouf kan moo ñeme loolu ci àdduna lan moo tax ñu def ko ci nguur gi loolu il faut nit ñi xalaat yi lan moo tax général Kandé moom nga xam ne moo ñëw dàq rebelle yi jëlaat Casamance yépp nguur gi bi mu ñëwee li ñu njëkk a def mooy affecté ko Inde mais il faut ngeen xalaat ci lan moo tax Casamance jël seen drapeau yëkkati ko ñëpp gis ko te nguur gi kenn yeeyu yàbb ci lan moo tax plan Fouta amul plan Kajoor amul plan Casamance lañ njëkk a def ci réew mi lan moo tax fale ndox maa ngay nangu kii ñëpp di bëgg a dee foofu amul plan lan moo tax plan Casamance lañ def ak 62 milliards yooyu il faut se poser des questions parce que nag attention Kéba Mbaye nee na ma réew mi guddi gi nit ñi tëdd nañu waaye kenn nelawu fi te képp ku jàpp ni mën ngaa def ci réew mi lu ëmp nit ñi mooy tu n'as rien compris waaw c'est-à-dire xel yi ñu am ak réseau yi am ci àdduna bi bu deewul kenn mënta def ci réew mi loo xam ne dañuy ëmp waaw loolu xanaa nga defee ko feneen fudul ci mais ci réew mi loo fi nas bu ma xëyee suba wax la ne lii yaa ngi ko doon nas waaw léegi nag affaire bi dafa am lu ñu mën a wax ak lu ñu mënta wax jàpp leen ni daal yéen Sénégal bu fekkoon ne da ngeen a bëgg ñu leen taxawal temm bu fekkoon ne da ngeen a bëgg ñoo xam dañuy veiller seen ay intérêt bu fekkoon da ngeen bëgg ñu taxawu askan wi ba nga xam ne kenn du faagaagal démocratie bi kenn du faagaagal liberté yi kenn du faagaagal koom-koom bi kenn du yàq réew mi jàpp leen ni mën ngeen ko am ci groupe bii kon bu ñu jógee ci conférence de presse bi incha allahu rabbi dinañ defaat beneen cérémonie boo xam ne nii cérémonie bu am solo lay doon ñu wax sénégalais yi suñu feuille de route maanaam suñu plan d'action parce que ñun duñu parti politique nekkuñu fi pour di xoole ak di wax ak di politique ak di jéem a position déedéet ñun li ñu bëgg mooy wan nit ñi ni lii la ñu bëgg a def te dañ koy def nit ñi gis ko te buñ ko defee nit ñi dañuy gis njariñ ni lii moo taxoon ñu def ko parce que nekk ba yëpp yàq nga naan xamoon naa ko man duma ko def dañuy def li ñu mën ba jooyanti li ñu mën a jooyanti li ci des nag nit ñu jàkkoonteel ñëpp gis nañ leen am na ko taxawoon fii ni transhumance du mos a am seen du mos a am ci réew mi keroog la rencontré Déthié Fall am koo xam ni dafa taxawoon ni dafa feebar ci kaso bi nit ñi naan mi ngi ci duggante dund ak dee ba ndeysaan sëñ Muntaxa mu bari yërmande bi yóbbante ci moom jox ko ay lekk ak yëpp ak di ko ñaan mu génn li mu doon wax yëpp da doon tappale loolu mooy politicien Sénégal nga ni transhumance keroog nga dem débauché Déthié Fall bi nekk ci beneen liste Déthié Fall aussi mais quelle tragédie c'est-à-dire loolu mooy politique ci Sénégal yow nga ñëw former beneen liste ak xam nga tant que xam nga gis nga obsession bi homme politique yi am Sénégal pour être ministre gis nga bëgg obsession mais àdduna mën ngaa dund sa dund neex te doo nekk ministre doo nekk directeur général doo nekk président de la République ma wax leen benn affaire rencontré na dans ma vie 48 chefs d'État man xamante naa am naa ay rapport personnel ak 17 chefs d'État yoo xam ne am naa ba seen numéro téléphone bi nekk seen biir néegu biir ak seen jabar mais ñi gën a malheureux ci àdduna bi maanaam ñi nga xam ne ni seen dund moo gën a naqari ci àdduna bi mooy chef d'État
il faut nit ñi xam ko c'est-à-dire que bu fekkee amul benn chef d'état bu ma xam man bu heureux boo xam ne dundam dafa neex wala dundam dafa amul ah gisuma ko te bu amoon ma gis ko un chef d'état gis kii dafa heureux dafa am jàmm dafa neex non amul. donc nit ñi li ñuy reyee seen bopp pour chef d'état Macky Sall mos naa ko laaj un jour fekk ma ñëw fekk ko mag grand bi wow koŋ bakkan bi xonq kanam gi sew parce que Macky Sall bu sonnee bakkan bi day xonq kanam gi sew ma ne ko grand mun ma ne ko mais grand situation bi ma la gisee nii mun ma je vais te dire booy ma ne ko mun ma depuis bi ma nekkee chef d'état ba léegi musuma tëdd nelaw 5 heures de temps yu mat boobu il def na 7 ans au pouvoir moo ne ma juróom-ñaari at yëpp passé mosuma tëdd nelaw 5 heures de temps yu mat man a mun ma parce que da ngay tëdd léegi ministre de l'intérieur woo la waaye yaa telle affaire à la frontière et cetera nga wax ak moom ba pare yeewu tëdd bala ngay nelawaat sa beneen collègue chef d'état woo la ensemble c'est-à-dire chef d'état dafay ba pare mais réew dafa c'est-à-dire mais xam nga lan mooy réew maire yi paa yi jigéen ñi xale yi est-ce que tu ma avenir nit ñi sécurité nit ñi dundu nit ñi lépp mi ngi sa loxo muy sa responsable yow ngay benn nit mais attends loolu bu fekkee am nga tuuti conscience loolu boo lekkee naan wala nga tëdd nelaw rek mooy doo nit obsession ministre moo tax homme politique yu Sénégal yi sañ nañ lu ne xam nga Déthié Fall li mu def nii est-ce que nit dina def li dem fële composer benn liste moo tax yéen Sénégal yi faaw ngeen bàyyi politiciens yi fële jël ñeneen nit yi dul politiciens ngeen ànd ak ñoom pour réew mi parce que tant que yéen a ngi topp ay politiciens ñoom ci ay complot rek la ñu nekk Ousmane Sonko ba mu fi ñëwee ba léegi lépp lu mu waxoon dindi na ko neewoon na appel à candidature lay defu ko ay nitam la jël teg. neewoon na transhumance amul transhumance démb la transhumé loo Déthié Fall policiers li ngay wax yëpp ay naxaate la jël leen teg leen fële composé ak yeneen force pour mën a yóbbu réew mi man loolu laa gis kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm parce que fii dafa am ñu bari ñoo xam dañu jóge fu sori ñu ngi remercier bu baax presse bi kontaan nañ trop seen taxawaay xam leen ni dañuy tàmbali. bala muy yàgg dinañ leen woowaat pour suñu plan d'action incha allah dinañ leen associer parce que plan d'action la boo xam ne bis bu ne rek bis bu yàlla sàkk rek am na lu ñuy def yaa ngi dégg danañ associer suñuy activité au quotidien ba yàlla di ñu may ndam ñu leen di remercier bu baax.